sëñ Tuubaa joxoñ commande kër commande ni ko nun ñii nooy dara nooy adduna nooy alaaxira ñoom ñee ñooy gann wàlluk dara ndax ya'lamuuna zaahiran min hayaati dunya wa hum anil aaxirati hum gaafiluun ni ko lu nun mii du ñoom ñooñee du dara ni ko du mën nga daajal door a daajali commande mu ni ko waaw mu ni ko da nga xam ne bokkuma ak commande dinaa la fay tey fay la suba fay la bu déwénee fay la fekk ngay dund boo dee ma fay la ko àjjana koo fi bàyyi ma tofal ci barke mu ni ko loolu Mbàkke Tuubaa amul ni waaw kookuy sëñ Tuubaa waaye yéen a ngi seetaan la Bienvenue TV TV. yàlla suñu borom lu ko neex lay def waaye mbaaxaan mooy mbokkum sëñ Tuubaa ndax mbaaxaan ay taabu la joor te la joor yor na soxna Issa Dieye soxna Issa Dieye moo jur Mor Issa Diop dem na Trarza moog la joor moom mbaaxaan a bokk baay rakkama soxna Issa Dieye moo jur sëñ Samba Mbacké bokk ak sëñ Tuubaa benn baay te lu bokk ndey bokk baay mbaaxaan la joor mi ko jur bi muy ne génn àdduna ci ñeent fukki atam ak ñeent sëñ Tuubaa la mu waxal ci boppam mu leel ko ak istixfaar mu sakko ko ak istixfaar jox ko mbubbum boppam ñaanal ko ba muy dem mu xam ni keekat day faatu ji rek sëñ Tuubaa di ko xool ba ci yàgg mu ne kii de dinaa ko ramm ndax ku bañ lu bon a ngi ku bañ lu ñaaw ngi yaaram dañoo wax ne amal xaraamu fan ma tuddoonako askor boo naree ñaaw wala nga nar a goree di wala nga nar a doye di tànn dee sax a gën ci yow yàlla ate bi ñu informé mbaaxaan ci loolu par maladresse wala lu yàlla dogal vérifié wul loolu boobu bu jàngoon alxuraan bala mu koo def bala mu ko nettali borom Ndar dana ko vérifié ba xam waaye moom mu wax ko borom Ndar di ko attention Serigne Touba ma ngeen yóbbu woon kat mel na ni munta avalé munta wanaasu juróom-ñetti at yu manqué ci wér yi ngeen ko téye taqali ko jabootam mi ngi waaj ndax réew mépp dox nañ ko bopp ñëpp wàbb nañu te day fetal jihaad am na ñu ma nettali ni dem na Ndar jënd fa ay munitions ak i gànnaay ñu ngi jëm Daarul Manaan borom Ndar daal di fang Serigne sépp chef de canton yëpp chef de province yëpp ak buur yi fi ne ko ñëpp koo xam ne kii jox na rek par mu wàllu Ndar c'était le 7 juin 1903 ci la Buur Siin kumandoo feen fa ndeb maami sëñ Aaroona mii nga xam ni mook sanu ñoo bokk ndey ak baay sanu jur seex sanu mu jur ba jëm ji dem wuy ji Ndar Buur Siin nag boo ko gisee rek xam ne nit ku nar a texee ngi Buur Siin buur bu amoon taxawaay la dafa meloon ni naaru faas dafa rafetoon lool ba mel ni jigéen buur bu yaru la woon xam nga yar ci tagg wi gën a rafet ci lu ñuy tagge doomu aadama ci la bokk kenn ëppul ab yar boo gisee sëñ Tuubaa di tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di ci boole ko yaruka salli ala al muaddabi zil xurbati al muaddibi xayri rasuli wa nabi wa sahbi wa sallim buur bu tey la woon buur bu lewet la woon bi ñëpp dajee Ndar ñu dellu waxaat li ñuy wax ni moom lañ gis ni sëñ Tuubaa mi ngi jëndalu ay gànnaay di bëgg a fetal jihaad tubaab yi di interroger ña fa teewoon ñëpp ci chef de province ak buur yi ba yegg si ku ñox ku ma doo fen Juuf bàjjo ba jógee fa mu toogoon waaxu wuti fa ñëpp doon waxe seen wax ji mu ni man de wax ji dafa Buur Siin wax ni xam nga tradition orale dafa baaxoo ay déformation selon ni ñu koy nettalee waaye li nga xam ne moom la Buur Siin wax ca bureau Ndar ba dafa wax ni li ngeen wax ci Serigne Bamba Ahmadou Bamba leerul ci sama bopp mu ne leerul ci sama bopp mbaaxaan ni ko luy leer ak la nëbb wax amu ci dañoo wax ni sëñ Touba dafa yónni ay taalibeem Ndar ñu jëndi ay gànnaay pour yóbbu ko daaru pour bëgg a xare déclarer guerre sainte Buur Siin ni leen man nag wax ji dafa leerul ci sama bopp te man meen mi ma nàmp meenum gelawaar la day bañ fen mënumaa wax lu ma xamul te jàpp ma ni gëw ma ni loolu dëgg la ndax góor Buur Siin ni góor buy bañ ca cong mu njëkk ma lay bañ góor buy bañ ca cong mu njëkk ma lay bañ yéen song ngeen ko dal ci kawam amoon na mbooloo amoon nañu ko gëm xeexluwul mu fab ay loxo toxi taalibeem teg ci seen ginnaaw dox leen boppam ngeen yóbbu ko fu leen soob ba yéen a ko delloo si jàpp ma ni daal dina dellu siwaat di tegaat boppam fi ne ton di xeex
su fekkonte ni dafaa desoon ngeen sànk ko ñu ni ay rakam ba ay taalibeem dañuy furli xamee su ko waaye moom dellu si la ngeen bàyyi ko mu dem ci bokkam loolu daal leerul ci son bopp mbaaxaan daal di ko ni kon da ngaa bëgg a weddi li may wax xam nga amoon nañu un contentieux boo xam ne bii date woon na lu xaw a sori ci diggante Siin ak Kajoor léegi mbaaxaan ni ko nag kon da ngaa weddi samay wax li ma wax nga weddi te man je suis l'auteur de cette lettre et je maintiens son contenu man maa bind borom Ndar lettre mu ni ko mbaaxaan weddi yu ma li ngay wax dangaa wax li nga xalaat ma wax li ma ci xalaat dañ maa laaj gëw ma ni daal góor dana bañ góor guy bañ te cong bu njëkk ma lay bañ gisuma daal ni wax dëgg yàlla loolu yenn na mandat daal gëw ma ko daal mu ne ko kon weddi nga ko daal di koy tànjaman nag te booba it xam ngeen ni jomlu kéefar yi boo gisee sëñ Tuubaa di wax ci wala xadi kar naan man xat azza aw haana azza jooju jomlu kéefar lay firi boroomu deret la buur la deretam tàng na ab nawleem tànjamal na ko ni ko da ngaa weddi li may wax mu ne ko wa mu doxoj ko ni ko mbaaxaan weddi naa ko de te du ma yem ci weddi ko lii nga waxal Ahmadou Bamba amul du dëgg booba gur si nekkatu fa booba Seydina Jibril lay wax ak mbaaxaan mu ne ko amul de te du ma ci am ci weddi ko teg naa te xaaw sama fas wi teg sama pay bépp mbàyyi ko teg naa mantu bi ma bur tubaab bi joxoon amul weddi naa ko coow la daal di waaye nag buur siin raisonnement bi mu wax ni mu raisonné ni góor buy bañ ca cong mu jëkk ma lay bañ loolu tubaab bi jël na ci acte léegi ñu daal di lever séance bi ñu daal di bàyyi noonu bi ñu coow li ñoom ñu dox diggante ba mbaaxaan xëqante nañ fa ñoom ñaar ba tegante ay dënn tubaab bi lever séance bi daal di wax ni loolu kon dinañ ko vérifier buur siin jóge Ndar war a dellu jaxaaw ma nga ca kaw fasam wa rek géwélam ba di ko way waaye nag mi ngi wer ak cekk mi ngi am loolu tubaab dox ay remords ndax as gor la weddi na waxi gor waxi nawleem ci mbooloo weddee ko ci ngegte ba mu deelee jaxaaw nag ci la woo mbooleem siin gépp la ko tàbbali jawle ba ma ngay dem ci pays siin yooyu njongloor guy defa ngóor jooñik jaxaaw jurub ba ma ngay dem ca sànjara ba ma ngay dem ngayooxeem ba ma ngay dem njongloor ba ma ngay dem taatagin ba ngay dem jilaas ba ngay dem fanden foofu saltige nekk bur siin woolu la ñun ñëpp ñu dikk jaxaaw géwél yi way ko mu taxaw jéggulu leen neen siin tooñ naa leen tubaab bee woote woon Ndar ci mbiri Ahmadou Bamba wax ni day fetal jihaad te mbaaxaan sama nawle la moom lañ ko wax mu wax ko borom Ndar man nag wax ji yéen wul fi man maanaa sama xol danguwu ko man leen man de xaw ma góor goo xam gi song nañ ko mu nangu ñu jëm ci moom ba tëlee mu dellu soit loolu daal yaakaaruma ni waaye di googu sëñ Tuubaa dina ko def waaye baaxaan ma yu ma jàmm te ñamal ma ni ma damaa weddi ay waxam far naa ko weddi siin ñu ne ko juuf mun leen li ma am lépp teg naa ko ci sama kàddu googu te gor amul ëpp ak kàddu lu waay mën na ca def moo tax bokki taalibe yi saa yu ngeen déggee siin joxe sarax ci nawet buy ñëw ku dib jullit danga ko def ku dib taalibe danga ko def ndax seen xam-xam yooyee kat liggéeyal nañ ci sëñ Tuubaa ngir bëgg rek bur siin am ndam bi ñu waxee ba pare ñoom ñëpp kenn ku si nekk ni ko ndam rek la ñu gis sa kàddu rek kay féete kaw li nga wax lépp mooy dëgg mu leen waaye nag loolu doyul xam naa ceddoo ndax loolee ñu waxal sëriñ ba su fa nekkul itam mën nañ faa introduire ay gànnaay ngir bëgg a saxal seeni wax kon nag nañ teel a jóg une personne avertie en vaut deux sin jóg leen saltige yi def nañu li ñu xam waaye itam farba yi jaraaf yeeg ñëpp jóg ak soldat si siin ba ñu jógee jaxaaw di ñëw fii ci Daaru Manaan ëpp nañu ñeen fukki fas téeméeri fas lañu ak wenn fas 101 monture ñoo bàyyi ko siin ñeen fukk gaw kër sëñ Tuubaa gii waaye juróom benn fukki yëpp salmakoor yi ak ñi nga xam ne ñi yoroon xëy yi ñoo ne woon fii ci kër gi waaye ñi yoroon gànnaay yi ñi ngi tasaaroon ci àllu mbaafaar bi ngir di veye bu siin ba mu dikkee fii tekki penc bépp di ay naari góor
sëñ Bamba Ahmadou Khadim mi ngi fii ci kër di jëm ju tuuti ci saayir mu sooru jigéen képp daj na wetam ngi yett yoon mu sewru jeex takk ngir ñàkk lekk ñàkk naan loxoom yaa ngi sëq lépp ak karo tu yaa ngi jib bët yi mel ni bëti gaynde sëñ Touba takk ginnaaw tàkkusaan képp bu ma saa nekk ci ginnaaw jétti gi kenn dootu ko rem dem ci xur wi kenn ñemewu ñu daal di koy wax sëñ bi ne ko ah buntu kër gépp a ngi fees ak i fas mu daal di laaj ku mu doon ñu wax ko ko sëñ bi ne ci boppam ne ci boroomam ba man koo wool ni wol leen mu nda ànd ak lu ko jàppandi rek waaye bur siinit yàlla dimbali ko yàlla bu lay dimbali da lay xam nga tawféex day jiitu boroomam adduna tawféex mënee su koo fàggul kenn yàllaa koy yéeneb jàmm wa maa tawfiiqiya illa billah ba mu jógee sëñ Tuubaa woolu ko bu ko wuy yi dafa daal di wàññi yére yi mu sol gaaw yi mantoom bi teg ci suuf sumi botom yay sab wékki gànnaayam yëpp teg ko ci bëj teg sumi sa siyem bi ak na ko yàlla bindee ak na mu mel ba jub sëriñ Tuubaa jox ko ñaari loxo mun ko gawar bi ana nga bàyyi ko mun ko siin laa bàyyi ko mun ko na nga tudd mun ko ku ma doo feen juuf laa tudd mun ko àndoon say tànk sëñ Tuubaa daawul jàmmante sëñ Tuubaa daawul jàmmante jàmm rek jàmm nga am nii ko ajoor yi defee sëñ Tuubaa mun am na ku ma sa ñëw fi moom sukk nuyu ko di ko nuyu na ko jàmm rek Mbàkke sëñ Tuubaa di ko dégg baat mun ko laaj naa la na nga tudd laaj naa la fa nga bàyyi koo doy na jàmm rek jàmm nga am ma yewul jàmm assalaamatu wal aafiyatu ci dunya wal axira tatawaladaani min niyatil xayri wa fi'lil xayri wa mulaazabatil xayri xanaa xamoon ab jàmmante bu yàggee aw fen dugg ca ana waa Kawlax ñëpp a gi lay nuyu loolu du dëgg ana kaa waa Kawlax ñëpp a gis jàmm te ñeene ca kaso yi ñeene ca hôpital ba loolu lépp du dëgg moo tax sëñ Tuubaa daawul nangu jàmmante ndax bu yàggee rek aw fen dugg ci ana waa dëkk ba ñëpp a gis jàmm ñëpp a gi lay nuyu moo tax nanguwu ko sëñ Tuubaa dafa wax ni xarqul aadati bi tarkil aadati xar baax ngi tàmbale ci bàyyi aada sëñ Tuubaa ne ko ana lu doon say tànk ku ma doo fee ana lu doonoon say tànk problème bi dëgg nag foofu la Bur Siin mënta wax turu dëkk bii kër gii Bur Siin mënta wax daarul man naan daari na maan la daan wax daari na maan mu ne ko waaw dotom na waaye xamu ko sax mu daal di dikk ni ko man dey jàmm rek laay dox borom ndar bi moo ñu woowoon ca ndar ngir di wax ni dañuy laaj sunu xalaat ci yow mu ne xalaat bi demee nan mu ne ko dañoo wax ni dafa nanguute su sax mbaaxaan dafa am ko wax ni gis na say ndaw bàyyi koo ndar yor ay gëléem sëf ci ay gànnaay di ko indi fii sa kër gi tubaab bi woolu nag diñu laaj ba xam ndax xam dañu loolu bu sottee waxuma la nguurug tubaab waaye nguurug nit ku ñuul sax ku amoonu pal danga ko ñàkk mu dinu wax ba xam nu war a taxawee ci wetam ak lu ci sunu xalaat man nag gëlawaar laa mënumaa fen mënumaa wax lu ma gëmul bi ñu waxee loolu ma wax ni gëwuma ni loolu am na ndax góor guy bañ ca cogg bu njëkk ma lay bañ wax a wax ba noppi sëñ Tuubaa ni ko danga maa weddil sama tuuma ni ko yow danga maa weddil sama tuuma mu nakal mu ni ko dama ni danga maa weddil sama tuuma mu ni ko waaw mu ni ko loo ma xamal barke sëñ Tuubaa ni ko lan nga ma xamal loo ma xamal ba di ma weddil sama tuuma loo ma xamal Bur Siin nag jaaxle na léegi kenn di seetu ko ku dul yàlla ndax lee la wax ndar lii la ko borom Tuubaa tontu waaye yàlla buy defar day mel ni ku yàq danga maa weddil sama tuuma mu ne ko weddi naa ko de mu ne ko loo ma xamal mu ne teg xamut lu wax mu ne ko yàlla rek loolu la sëñ Tuubaa bëggoon fal amru afdaluhu ma kaana lillaahi bi nga ko ne yàlla rek sëñ Tuubaa di ko dënn nga sa àjjana man lu yàlla nekkul dama ci rul xaj booba jom lu kéefal ga la sëñ Tuubaa bëgg a dàq ba yàlla teew sëñ Tuubaa am fu mu teg tànkam kookoy Ahmadul Xadiim ba mu ko ne yàlla rek te mu bëgg koo dimbali moo tax mu fexe ba lépp loo xam ne lii orgueil la woon ak nguur ak deret ak la nga xam ne lépp deret juy fuura ko defoon ci moom ba denc ci moom mu doon jaamu yàlla kese la mu jëf yàlla kese tax sëñ Tuubaa door a mën a am fu mu xaj ba mu ko ne yàlla rek sëñ Tuubaa di ko jënd nga sa àjjana kon Bur Siin la ko yàlla jëkk a defal ci loolu yi ci barkeb sëñ Tuubaa mooy mu am ci àjjana ni ko waaye na nga xam ni
loolu yi nga wax mooy li am ni ko man duma fetal jihaad ndax ku ma sa yëkkati ak fetal sëñ Gaawaan a indil sëñ Touba ak fetal fii njaareem ak cartouche ku def ñaari ngimiñ sëñ Gaawaan lu ma sa xam ni sëñ Touba bëgg na ko rek indi na ko fa dikk raam ba ci wetu sëñ Touba mu ne ko lii lu mu seex mu ne ko Mbàkke lii ak fetal la dal di jël ndañ li bopp fetal gi teg ci suuf ci luugu féete kaw fi ñu sol bal yi sëñ Touba di ko tëralal seex tëralal sëñ Gaawaan dal di tëral fetal gi mu ne ko seex mu ne ko Mbàkke mu ne ko sunu mbir jëmul ci lii seex mu ne ko Mbàkke mu ne ko ku ma sa yëkkati fetal ngir bëgg a yëkkati mbir bis boo tëralee fetal ga la nga yëkkati woon daanu fa soo ku ma sa yëkkati fetal ngir bëgg a tëral mbir bis boo tëralee mbir moomee ngir ak ci fetal bis boo tëralee fetal gi suuf rek loolu jóge jëm kaw seex man sama mbir ci xam-xam ak topp yàlla ak ñeewant ci laa koy liggéey bur si ni ko waaye damaa bëggoon Mbàkke ginnaaw loolu moo am kon maa ngi lay sant bu baax te nga may ma wax sama gawar yi ma àndal ñu aar kër gi sëñ Tuubaa di ko kër gi sax yàlla aaral na ko boppam ndax inna allaha yudaafi'u anil lazina amanu waaye bu la soobee ndax looloo dal sam xel ci lañ yebal sarmakoor yi nga xam ne ñoo waroon te yor gànnaay yi fetal yi ñu dugg ci biir àllu mbaafaar bi ñi yor xeej yi gaw kër gi sëñ Tuubaa may na ko fa ay may yu limu warlul ko fa adduna ju teey moo tax pays yëpp tas nañ man Kajoor laa dëkk ci origine waaye fu buur ma sa war a tax su tak fu buur ci Kajoor ma sa waree fas toji am réew bu la fa timis fekkee nga jom mi fépp gent nañ sun borom danoon Moussa istainu billahi wasbiru innal arda lillahi yurisuha ibadiya salihun suuf si ñu baax ñi rek ko koy mujjee pays yëpp gent nañu fuñ daan tëgg ay junjug aka di fa yeewu ay gor aka di fa naan sàngara fépp gent na ba mu des jaxaaw ga nga dëkk jaxaaw rek a fa desee jumaa yaa nga fay noddu pays yaa nga fa benn borom benn bur siin boo xam ne mas naa moom jaxaaw boo xam ne ba meelam réer na amul ba nëgë di si loolu yàlla ak sëñ Touba ba mu fa jógee sëñ Touba dafa wax ni inna allazina saara'u fi xidmati fa lahumu diyaara wasal jannati ba meeli buur yëpp ba meelu buur siin képp ngay dem fekk ñu dafa sànni xaalis dafa sotti laj ko lañ di jàng xasaay ci borom Touba wuti buur siin sëñ Touba dafa wax ne xidmati xayril alamina askatat man naa so on ni waay daay sakkatat kuy jëf ba raw la mënoo wax ba jot ko loolee nag mënoon na laa bañ a yitteel yow Aaroona ndax gis nañ fi ñu seen maam def lu ne xam-xamum adduna ak palug adduna tax faaleetuñu loolu billaahi am na ci réew mi am na ñoo xam ne ñi bu ñu xisee dégg daal wala monsieur le ministre wala ñu mas a am benn fonction wala ñu am xaalis rek dañuy xeeb la seen maam ya doonoon te mu amoo ci adduna benn héritage bu ëpp lii doore billaahi wallaahi taala waaye loolu dalaa yitteel dangaa xam li nga am te an ni'matu in shukirat qarrat wa in kufirat farrat sëñ Tuubaa ko wax nee na xéewal boo santee rek mu sax boo weddee rek mu toxu dangaa sant xéewal loolu nag moo la may lii moo la may leneen xanaa xamoo ni nit ku ne la mu bëgg ab xaaj la ci moom bëgg gi nga bëgg sëñ Tuubaa moo la tax tey jii nga am doom yoo xam ni sëñ Tuubaa seen maam sa kër gii la sëñ Tuubaa jox ci jumaa ji bu màggal Tuubaa jotee ku bëgg image bu rafet ci sëñ Tuubaa sa kër googee lay dem ñu defee plateau yi ñu jox la kër gii la ko la géyloo yàlla na ci yàlla dugal loxoom ci barke sëñ Tuubaa li ci des mooy Ahmed Khalifa Niass mii yow sëñ Ahmed man je suis un natif de Kaolack je suis né à Kaolack à Touba Kaolack kër Cheikh Mouhamadou Bachir man sama baay ma gën a dëkk bii di Touba fukki at la sama baay mage Touba gii man njëddiir laa doomi mag la sama baay il est né en 1878 je suis un dépositaire de l'histoire lii may wax fortuuma ko dama ko xam ca mag ña la sama baay bokk juróom-ñett fukki at la ma sama baay mage ba mu noppee gis sëñ Touba la ànd ak Cheikh Mouhamadou Bachir doomi mag laa doomi borom ngërëm la du ma caaxaan lii ma yorit dama ko donn ci sëñ Touba waaye Ahmed Khalifa Niass mii lii ngay wax ci yoonu murit doo koo xam ne kii da ngay nekk ba toog ak murit rek di ko wax barke sëñ Touba da ngay wér yow képp di ko wax di toog ak sa njaboot di ko wax di toog ci sa ëttu baay ba di ko wax di toog ci say pënc di ko wax te ma yëgal la ni maa la bëgg may ma ci du dëgg maa la bëgg am may la ci rekkee dëgg ndax ku regg noppee iñaan xam nga ne yow lépp loo waxati yàlla moo war a tax te yàlla rek kay tax ndax wut si wënjël fii ci dëkk bi soxna Bintu daan mi nga yoroon
di magi sox sëñ bii xamoon naa ko lool sama xarit la woon bu ma saana bu ko waxtaan sëñ Tuubaa rek mun lay woo soxna Bintu Sall ngay koo xam ni kii nii nga mel noonu nga mel doo tricher doo wax loo gëmul nga bëgg sëñ Tuubaa lool waaye nag amoo droit bañ a bëgg sëñ Tuubaa mënoo doon sëtub Rasulullaahi di doon maam Xalifa ba noppi di bañ sëñ Tuubaa c'est impossible mënta nekk alxuruuqu dasaasatu mënta nekk yow sa waajuru góoroo sëñ maam Xalifa yàlla ko mayoon doon ci way ñaari volume yi mu way ci Rasulullaahi Alaaji Omar Ñas sama ko ci sama loxo bii maa ngi koy jàng di ci waxtaan bi nga xamante ni bii sa maam du baax di Alaaji Abdoulaye Ñas siqan teraanga ak sëñ Tuubaa sa baay la woon ni ko wayal ma Sëriñ Bamba doon niwul de la mu xam ci sëñ Tuubaa lépp la way moo tax doomi sëñ Tuubaa yi bi ñu fii nekk ku ci gis lu bokk ci maam Alaaji Abdoulaye Ñas faaw nga tari bayit yooyu faaw nga wax ko sëñ Saliou tar na ko ci sa teen nga ba tey ngeen dégg ko ba mu bindee bayit yooyu sa baay la ko wayloo te xam nga ni sëñ Tuubaa xam na luy way sëñ Tuubaa ku ko way boo tonnee mu xam boo waxee lu rafet mu xam boo waxee la nga gëm moo xam boo wayee ci kaw cofeel dana ko xam waaye sa baay dafa amaat yeneen xaas ci sëñ Tuubaa xaas ja mooy keroog bi Maam Mor Jaara nelawee fii ci Mbàkke Bawol te sëñ Tuubaa nekk ci résidence obligatoire munta jaale ji Maam Mor Jaara munta jóg te Maam Mor Jaara bokk ak sëñ Tuubaa ndey ak baay sori lool ci xolub sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa dafa wax ne tey jii laa ñàkk wéttalu adduna bu róon ak yàlla ak lislaam tey jii kon dootuma am ci adduna ñetti fan waaye maam Alaaji Abdoulaye Ñas samaam ju baax ja woo sa baay di ko jaale jil ma Maam Mor Jaara te boo demee na nga dem ba ca dari xam ba na nga dem ba ca raw doom ba nanga ma ko siyaare yaabatan an nii ngir wuutuma ci ndax dama ko wëllërente woon ak moom ci maam Mor Jaara maam Alaaji Abdoulaye Ñas ak Maam Mor Jaara dañoo wëllërente woon ci ku fi jëkk bàyyi ko kajee si la na la siyaare ji na la ñaanal ci sa bàmmeel mu yabal sa baay bu baax ba maam Xalifa mu dikk njaareem fekk fa borom Tuubaa Xaadimu Rasuul ba mu dikkee nuyu sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa daa wax naka nga tudd ana foo bàyyi ko ba mu ko nee Muhammadu laa tudd mu ne ko ana kuy sa baay mu ne ko Abdullahi mu ne ko ana kuy sa ndey mu ne ko Aminatu nga xam ne sa baay bu baax ba ak yonent bi ñoo bokk turu ndey ñoo bokk turu baay mu wax loolu sëñ Tuubaa te sëñ Tuubaa mbooleem ñaari téeméeri appellation ak yonent bi ak benn 201 appellation yonent bi képp ku ci am benn tudd du la boole ndab ak keneen ku tuddul noonu ngir fonk Rasulullah mu ne ko yow Abdullahi la jur Aminatu sa day nga tudd Muhammadu daal di woolu sëñ Modou Moussa Mbacké maa ngi sëñ bii sëñ Tuubaa ku bëggoon jumelage la ak tutelle Cheikh Moussa Mbacké ñëw mu ne ko Moustapha mu ne ko Mbacké mu ne ko nuyoo la kii sa gan yéen a bokk turu ndey yéen a bokk turu baay yéen a bokk leen tudd àndal ak moom te dalal ko te gunge ko Mbacké fi warab Maam Mor Jaara bàyyi ma ko yónni keroog da wëllërante loo sëñ Tuubaa du samp luy seppiku sëñ Tuubaa du def luy teppiku looloo tax nga yoroon sëtub sëñ Modou Moustapha lii la sëñ Tuubaa defoon fii ci njaareem boole Cheikh Moustapha ak sa baay bu baax ba ñu ñëw njaareem siyaare sëñ Modou Moustapha sëñ Tuubaa dafa soppoon maam Xalifa am na bis boo xam ne bi sax maam Xalifa ñëw na fii wàcc saxaar sëñ Tuubaa ko yaa Muhammad ibn Abdullah mata jiita mu ne ko yaa Cheikh jiitu fii midi sëñ Tuubaa daal di mel ni koy bëgg a doon di ko falaa takkul hasir kilimat fa inaa nasraan ju qul inni nazartu fi sawalin daf koo soppoon ni la sa bokk yëpp mel ci sëñ Tuubaa ni la sa bokk yëpp mel ci sëñ Tuubaa bëgg sëñ Tuubaa nga bëgg aronimi lool léeg-léeg aronimi dana ma fóot ay message yoo ko yónnee c'est mon ami aronimi sama xarit la xamee wu ma ko fii xam fii Sénégal nit yomb na bala ngaa xam nit mooy kan da ngay dem ba mu sori ay bokkam mën a soppiku te ku wéet soppiku ku am soppiku ku amul melo aronimi bi ma koy xam Caroline du Nord laa ko xamee di fa dem am na bis mu invité ma pour ma defal ko conférence foofa ci Amérique yàlla dogalu ko ma am empêchement waaye yoo xam ngeen loo bëgg yàlla dana ko def mu doog fa professeur di jàngal nasaraan yi di jàngal tubaab yi waaye teewul mu doon taalibe Sëriñ Tuubaa nekk ca daayira rali ba ñoom Saliou Guèye ak ñoom Saliou Guèye ñoom jabaatee gaa yooyu dégg nga ne fa ci lenn rek nga xam ne ci du baadoolo mu di def yëfi mbaadoolo du ko wax il est toujours égal à lui-même waaye ànd ak modestie ànd ak humilité di nit ku baax du ko bëgg Sëriñ Tuubaa di ko yaru kon bis bi yaa ko perpétuer
ndax téeméeri at lépp lu ko am histoire bu am téeméeri at buñ ko saytuwul perpétué wuñ ko dundaluñ ko day mujj mel ni léeb ak lupp rek waaye nag nii nga dundalewaat bis bii woowaat sa bokk yëpp ñuy daagu ci tey jii xolub sëñ Touba sedd na guy nii la sëñ Touba mel nag sëñ Touba nii la mel fi may daanee la mooy dafa am benn menuisier bu ma sa ñëw fii ci njaareem ab menuisier sëñ Touba nag daawul wax baatu nasaraan benn baatub tubaab la sëñ Touba di wax muy baatub merci da koo ñaan yàlla ba may ko ko rabbu sama wal ardi rabbul arshi lakk saraftu jërëjëf wa merci baatub cant bi ci tubaab rek la sëñ Touba ma sa wax ndax liñ ci sant yàlla balay si jërëjëf jasaakumullahu xayran sëñ Touba nee na du ma wax làkk ku ma sa coloniser du ma làkk say làkk sëñ Touba dafa wax ne tursi anil axraax yi wal kulóomi mahabbati madinatu ulumi del wax ni fu ma wax no lisaani yaxtama anil lugaati laa siyama alsinatul buxaati sëñ Touba nee na du ma làkk du ma wax ay dialecte arab képp laay wax mi rasul laay doon ak wolof mi mu fekk ci waaye ministre bi sëñ Touba daajkat bi lay wax dafa am benn ministre bu sëñ Touba ma sa woolu ci njaari ñu ko kaay daajal ma nangam ak nangam ak nangam ci kër ministre bi dikk daajal sëñ Touba li mu ko doon daajloo ba pare ba yeggal bi ko sëñ Touba daataa yeewi wala bu di ko ñaanal commandant de cercle njaari bi yónnee lu ci le même menuisier di ko woolu ndaw yi dem ci atelier ba fekk ko ñu dikk fekk ci kër sëñ Touba ni ko kaay yul commandant mu ni pëccet daw dem kër commandant ndekete commandant gi da koy daajloo mu daajal commandant ba ca takkusaan léeg-léeg sëñ Touba génn ni ana daajkat bi ñu ne ko moom kat Mbàkke ndawal commandant nga ko fi wooloo loolu nag mel ni dafa tànguloo sëñ Touba léegi mu ne moom anamu ñu daal di daw ñu ko boo fi jógee kat na nga dem ci kër gi sëñ Touba gi lay laaj rek mu jógee kër commandant jëllu soit ci kër sëñ Touba gi ci jaarin sëñ Touba ko ba ñëw mu ne ko ana la ma la doon daajloo mu ne ko Mbàkke daajal naa la ko ba mu noppi daajal naa ko ba mu sotti mu ne ko ana foo nekkoon ci suuba tey nag mu ne ko bi ma tolloo ci noppi la ma commandant bi wooloo di ma daajloo mu ne ko nga def nan mu ne ko Mbàkke commandant nag ku mu woolu kur yow mii buy daw du fori dàllam damaa daal di samp sama xel sëñ Touba daal di makkat mooy reer tuuti ne ko waaw mu ne ko ana lu mu la doon doyee mu ne ko moom it sax kat Mbàkke dama doon daajloo sëñ Touba daal di soppi ko waat ni ko da la doon daajloo daajal nga ko mu ne ko daajal naa ko koy Mbàkke mu ne ko ndax fay na la mu ne ko fay na ma de mu ne ko ndax bu subaa dana la fayaat mu ne ko xanaa suma daajloo tee sëñ Touba daal di soppi ko ci ni ko ndax yow xam nga luy dara ak luy genn wàllu dara ak lu dul dara mu ne ko Mbàkke xaw ma loolu sëñ Touba joxoñ commande kër commande ni ko nun ñii nooy dara nooy adduna nooy alaaxira ñoom ñee ñooy genn wàllu dara ndax ya'lamuuna zaahiran min hayaati dunya wa hum anil aaxirati hum xaafiluun ni ko lu dul nun mii du ñoom ñooñee du dara ni ko du mën nga daajal door a daajali commande mu ne ko waaw mu ne ko da nga xam ne bu commande dinaa la fay tey fay la suba fay la bu déwénee fay la fekk ngay dund boo dee ma fay la ko àjjana koo fi bàyyi ma tofal ci barke mu ne ko loolu Mbàkke ko amul ni waaw kookoy sëñ Touba waaye yow mi aaroon na da nga xam ni sëñ Touba da nga xam ni sëñ Touba mën a fay ndax kat xam nga ni lii nga xam ni moom la sëñ Bursit taxoon fii di ko sëñ waaye ba Bur Siin jógee fii ba deedu Siin xam na ni sëñ Touba waaja nag ya mujj nañu di seex garab goo ne mu ci Siin mu indi leb mu nekk un pays paisible mboolem yi ko digaloo yëpp muy Saalum muy Rip muy Kajoor ñamu amoon loolu contents yi ñëpp ñu far maro Bur Siin ñoom ñëpp jëlanteeg ñoom loolu la ko yàlla faye loolee di law ba ci sa jotaay bii kon noo ngi sant bu baax maa ngi ab benn xisa Alaaji Omar Ñas sa mag du baax ja yal na yàlla dolli koy leer dama fa ma sa dem ak timis yéen yàgg yéen ak sëñ Touba mu ni ma sëñ Mbàkke Buso bu fi ma saana ñëw ci sama kër baay gii lay jëw fii lay dal fi lañ ko ñëpp fekk di ko duy si fi la ko taalibe yi sëñ Touba yi duy si fi la ko ñëpp di wuy si di ko duy si mu ne mas na fee ñëw yoon woo xam ne mu sëñ Mbàkke Buso mas na fee ñëw yoon woo xam ne wi yoon wa sax waa lew na ña seen gii duñ ko fàtte ndax dafa am benn taalibe Serigne Bassirou Mbacké bu yoroon code bi yàgg muy oto yi def transport de pour mortel néew yi di liggéey ci mairie bi nee na oto chauffeur oto boobee nag moo fi indi sëñ Mbàkke Buso ci oto boobee oto code bi yàgg bi taxaw ci buntu kër maam Alaaji Abdoulaye Niass fekk sëñ Mbàkke Buso la fi indi di ko xaar sëñ Mbàkke Buso ak sama baay ne ci biir di waxtaan rek topp téere xam-xam yi te booba xam ngeen ni oto ba fu mu taxaw ñëpp dañuy defee ni mbir a fa xew
nee na lew na gépp ni kër ni këpp ci pénc bi dëkk bi fees dell pénc bi fees dell ñoom ñu ne ca biir rek di waxtaan ci yàlla ak yonent mais nit ñi ñoo ragal dee oto bi nga xam di sëf ku dee rek moo tax ba ñoom ñëpp seeni xel dalul ba mujj njaboot ñoo dem ni yéen kat yéen a ngi ci jàmm waaye rek baa ngi bëgg a toj kat ndax xamuñu lu xew ci dëkk bi ndax oto bi gaare ci wut kër nee na loola yéem leen lool ñu daal di tasaaroo tax oto ba daal di delloowaat Serigne Bassirou kon loolu lii war naa am bu baax a baax a baax noo ngi leen di sant leen gërëm di ñaan ci barke Khadimou Rassoul yàlla nañ fi teew na ngeen déwén Arona je réitère toute ma reconnaissance mon amitié sama digganteeg yow di ñaan ci barke Khadimou Rassoul loo man ren bu déwénee yàlla na nga mën ko ci barke Khadimou Rassoul sa naal wi yàlla na yegg ak jàmm wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu samb bég nañu lool Cheikh Bouchra li taxoon ñu jox la kàddu gi tànga nañ ci diggante Buur Siin ak commando fen ak Serigne Touba ba doyal nii nga ko waxee nag noonu nga ko gëmee noonu nga dëggoo yal na yàlla fay la tey xol yépp liw na waaye dégg nañ dëgg li ci ëpp solo nag gën noo neex sa diggante ak li nga wax nii gor su baax si toog Ahmed Khalifa Niass noonu la mel de balaa mën a tudd Serigne Bamba sori Touba baa mu wét looloo tax nag soxna may jóg ñëw indi seereem ci yow ndax maamam nga waxtaane dañuy bëgg a lim délégation yi nag bu ñu noppee dañuy jox kàddu gi waa kër sëñ Mbacké Dabassar teeroon na maa wax ni penc mi nu ne sëñ Abdourahmane fat nen penc mi nu ne ak kër gi juróom benn weer bés bu ne cer ba maamam moo la xam sëñ Bamba jiite fii mooy affaire Daaru Marnaan mooy affaire xam nga dafa am ministre de l'intérieur bu ñuy wax Bekkaay Jóob moo ne woon fii ci Touba gars yi dañuy wax rek affaire bi fii la affaire bi ñu ne ko Bekkaay nga ni ñu ne affaire bi fii la gars yi ni ci kawam tuy Ablaye Wade ni ko boo léegee waxaat ko affaire bi fii la man affaire boobu laa yaakaar te maa la fal waxaatal bala si bu sëñ Mbacké maaram Cheikh Abdourahmane sa maam bismillah sëñ Abibu Mbakkeem sëñ Fallou mi nga xam ni moo ànd ak waa Touba ca kanam di liggéeyal Serigne Touba soxna may sa baay ñëw na soxna may sa baay ñëw na ñu may sëriñ bi mu toog mi ngi nii Mbacké balay sa cheikh bi ñu ngi lay siyaare Mbacké ñu ngi lay siyaar sa bokk yu baax yi léegi lañ fi jóge Serigne Ahmadou Badiou ak Baye Cheikh Awa Balla ak sëñ Moustapha bu Alaaji Baara ndax kër gii nag ba tax tey ñu daje fi la sa baay doon fale fi lay follee fii mooy Daarul Marnaan fii la kër yi ne fii la ko sëñ Fallou doon taale Mbacké nga ñëw nag ngir sëñ Aboo ngir sa doom ji ci biir kër gi waaye nga ñëw nag ngir taalibe bi sëñ Bamba bii ndax yow la sëñ Fallou sa baay defoon nag roy nga ko jaay bokk gi ak njureel gi ak lépp jënde ko taalibe loo am rek yaa ngi ko def ci Touba ci kanam di la xamal ni sa doom ju baax ji sëñ Cheikh Aliou mi nga xam ni Cheikh Moustapha maamam sa baay lii la ko tuddee woon Cheikh Moustapha sa mag ju baax ja moom it mi ngi fi toog ak njabootu sëñ Mbacké Dabassar ak kii nag di kenn ci yéen di Serigne Ahmed Khalifa Niass wax na fi loolu tey su wéetee wax ko bu wét du ko wax ko ku bëgg sëñ Bamba bëgg naa la ku bëggul sëñ Bamba bëgguma la moom loolooy waxam Mbacké ñu ngi lay wax bismillah
soxna May ak njaboot gi yëpp sant nañu Arouna léegi nag dañoo bëggoon a lim tuuti délégation yi rek yi fi rot ci bu nuppee ñu jox nag waa kër sëñ Mbacké Daba Sarr ñu doog a ñëw ci Arouna ne sëñ Ahmed Khalifa Niass ne moom daal dalaa gis mu ni sama sëñ Fallou maa ngi nii ne dëgg la sa ne ba muy xam ko sëñ bi ci joojee jamono ne booba sëñ Fallou doole la amee woon ne da ko fekk këram ca Médina kër ga moo boot école Médina ñu di ko wax ridis ne mu ñëw moo aw garaame ni boyalal Dramé boyalal waay defar attaaya ne jox ko mu naan ca loxol sëñ Fallu mu sell ma mu ni ko damaa gis fay dàll ca Balees Jaañ ma bëgg nga jëndal ma dàll ya nga jox ma jënd dàll ya mu ni doxoon dem waay ñu ànd de ba ci Balees Jaañ engrais Thérèse léegi nag couleur yi dàll yëpp rafet te bu ma xool rek mu ne sëñ Fallu ni ko jëlal ne ba dàll yi ëpp na fukki dàll mu téyel ko boppam de téye sama loxo ñu traversé ñëw këram gi ci ridis te loolu tey ne bu doon tey ko mbedd mi kenn du ci xaj ne boobu ñi xamaguñ ko waaye da koo gis rek ne sama baay Fallu may moom laa gisaat tey jërëjëf Mbacké jërëjëf xam nga ni loolu wax nga dëgg de liggéey man mi ànd ak moom biir réew mi bitim réew seg bu ñu ko jox wala luñ ko jox te Touba ci kanam munuma bu ma jege laal kook daj gaalu jàmbur laa yi nag liggéeyal sëñ Bamba rek. waaw jërëjëf Baye Abdoulaye xam naa ñu lim rapidement délégation yi nga xam ne ngoon ba léegi ñoo ngi fi. am na ku baax ku ñëw danaa jëlaat rajo bi Serigne Mamor Mbacké xam sa diine rakam ju baax ji sëñ Jili mi ngi nii toog ci wetam kii nag sëñ Jili Gànnaar baayam moo doon kenn sëñ Abdou Khadir sëñ Mor soxna jur ko maam Momar Jaare jur ko borom saa magi mag borom ñeenti pay yi Mbacké ñi ngi lay siyaare. yaa koy jërëjëf Baye Abdoulaye xam naa très rapidement ñu lim délégation yi nga xam ne ñëw nañu fii ngir yàlla ak jëmbi bis bi ak teral Cheikh Ahmadou ki nga xam ne mooy le docteur Arona ko mën Dofène Diouf délégation Serigne Dan moom Serigne Abdoul Ahad te sëñ Mara Mbacké jiite ko teew nañu fi ànd ak Moustapha Dieng ak ku ñuy wax Ibra Sarr Serigne Sidi Mbacké di frère ci sëñ Mbacké Daba Sarr moom it teew na ci Serigne Fallou Cheikh mi nga xamante ne bii itam ñëpp xam nañu ko moom it ñëw na fi ànd ak délégation bu am solo boo xam ne waa daayira Jazbul Murid nga xam ne sëñ Modou Moussa Fall ñoom itam ñëw nañu fi teew ci turu Baye Fall yi délégation Maba Diakhou Ba te ka ko jiite muy sëñ Ahmadou Cissé Ba ñoom it teew nañu fi famille Bour Sine ñoom ñëpp ñëw nañu fi teew ànd ak délégation bu mag boo xam ne Ndiaw Makodou Diouf moom moo ko jiite délégation Cheikh Abdoulaye Niass ak waa kër Baye Niass ñu gën kee xàmmee sëñ Ahmed Khalifa Niass moom it ñu ngi fi teew délégation Cheikh Adama Gueye ñoom it ñu ngi fi teew délégation sëñ Moustapha Alaaji Baara moom ñëwoon na fi boppam ànd ak délégation bu am solo délégation Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni borom baax Mbacké mu sëñ Ousmane jiite ko ànd ak Ahmed Saloum Dieng ak sëñ Modou Ngom délégation Bour Saloum sëñ Mouhamed Nabi Mbodj jiite ko ñu ngi fi xàmmee sëñ Cheikh Aliou Mbacké moom sëñ Aliou moom sëñ Mourou Soir sëñ Habibou Mbacké moom itam teew na fi ak sëñ Ahmad Badawi ñoom ñëpp bokk ci njabootu Cheikh Mamadou Fadilou délégation sëñ Cheikh Say sëñ Moustapha Mbacké jiite ko ak sëñ Abdoulahad Diop délégation sëñ Abdoulahad Mbacké Gaynde Fatma moom sëñ Cheikh Gaynde Fatma moom Cheikh Modou Moustapha délégation El Hadj Gueye Dieng représentant khalife général des Mourides à Fatick
sëñ Mamor Mbacké xam sa diine moom itam mi ngi fi teew délégation alaaji Alioune Silla te ka nekk ci bopp di alaaji Moussa Silla délégation jaraaf yi ñoom Assane Kane ak Maguette Wan ak Ousmane Ndoye ak sëñ Atoumane Ndiaye ak Moussa ña ngi ñëpp ñu ngi ci biir délégation sëñ Khadim mu sëñ Abdoul Fattah moom itam du doom sëñ Abdoul Fattah Mbacké moom i teew na fi délégation khalife général des Baye Fall sëñ Omar Bayo Fall jiite ko ak Serigne Bada Fall ak Serigne Assane Fatick mi nga xam ne doomi khalife général des Baye Fall la Serigne Mountakha Gueye ñëpp xam ko diggam ak Cheikh Mamadou Mountakha di jàngkatam moom it mi ngi fi teew Serigne Amdi Khadi Fall Serigne Amdi Khadi moom itam khalife général des Baye Fall moom it yebal na fi délégation indi fi addi ju takku Serigne Cheikh Awa Balla moom Cheikh Mamadou Fadilou moom it teew na fi docteur Ahmed Khalifa Niass moom see boo ko fi yebal sëñ Ahmed Khalifa Niass di docteur di lépp ci docteur Arouna Coumba Ndoffène Diouf moom itam teew na fi Abdoulaye Kharma adjoint au préfet bu Ndaam moom it teew na fi sëñ Bassirou Diaw mi nga xam ne mooy président CAPES moom it teew na fi ak délégation waa kër sëñ Dam sëñ Dam Atta ka ko jiite muy sëñ Xabaan ah Cheikh Abdou waaw teewal si Abdou mi nga xam ne mooy xalifa si Ibrahima Mbacké moom sëñ Touba daayira yi nga xamante ne bii itam ñooy fédération daayira yi mooy daayira Touba Guédé ak daayira Touba Mbusoobe daayira Touba Ndamaatu daayira Touba Wendu daayira Touba Daarul Manaan daayira Lumde Sahel ñu may Cheikh Mouhamadoul Mourtada ak sëñ Falloum Cheikh Mouhamadoul Mourtada ñu may Cheikh Mouhamadoul Mourtada ak sëñ Fallou mu Cheikh Mouhamadoul Mourtada góor yàlla léegi nag ne ñëpp toog Mbacké yaaram Mbacké bokk yi ñaar ñii ànd ñëw ab jàngate ngi nii Cheikh Mouhamadoul Mourtada mii waajuru sëñ Fallou lañ ko tuddee sëñ Fallou mii waajuru Cheikh Mouhamadoul Mourtada lañ ko tuddee mu ñëw ànd ak rakkam ji ñu bokk toog nii Mbacké lépp rafet waaye nag maa ngi leeral ni wallahi Cheikh Ahmadou Mourtada sarak ju baax ji nga àndal yëngal na ma fu bàyyam jëm maa ngi moom ànd sëñ Fallou sa bàyyi ak yow bu ñu toog maa ko séntu Cheikh Mouhamadoul Mourtada góor yàlla loolu lu may seere la wallahi xamoon naa ne doo mën a yeggale waaw nu ñu mel rek góor yàlla la jërëjëf kon xam naa waa kër sëñ Mbacké Daba Sarr ñu jël kàddu gu gàtt rek ndax fi mu toll nii kilifa yi fi neew wax dëgg yàlla fii xol yu toll dañoo doon tàllal suñu loxo rek ñu ñaanal nu Cheikh Mamadou Mourtada jërëjëf Cheikh Mamadou Fadal jërëjëf waaye sëñ Fallou mooy borom penc mi tey du hasard sëñ Mbacké Daba Sarr mi ñu dénk penc mi ñu war a yëkkati kàddu ci turam nga xam ne ay ngànt